Ami Ndiaye. Ami Ndiaye lan moo tax Ami Ndiaye tardé. c'est que Ami Ndiaye dugg si ak dugg si mairie warut a doon benn. Yéen daal da ngeen di wane yéen a gën a féetee xale. waaw njulli yëre njulli lay sol yëre njulli lay dugg see. Fatou daa dugalal. mu ngi noonu nag yëre xam nga xale kese la. mais visite tey lan ngeen togg lan ngeen ànd ci concours bi. ñun bàyyi ba ndey mili gi ñëw. bàyyi ba ndey mili gi ñëw wax. yéen daal lépp surprise la. waaw. ñu dem xool waa kër Mame Ndiaye Savon. lépp nëbbatu la demal. mais maam lan la leen waajalee maam waxoon na 4 millions lay joxe. maam joxe na 5 millions. teg ko ci table bi nii. nee na ku ñam sax mu may la. waaw waaw. yàlla baax na waa kër Ami Ndiaye ngoog waa kër Mame Ndiaye Savon ngoog xale Pikine yi xale yi pare yi ci loo leen ne waa ana seen leader. moom lu tax mu naaje. mu ngi ñëw ana moom ñu jël ko concours toogu moom ñëwul nu mu fa demee. non mu ngi ñëw léegi. Ami Ndiaye xam nga xale la rek lu ko saf lay def. waaye visitant nee na Ami surprise day duggee. laay surprise day duggee xaar leen ko mu ngi ñëw bu danse lay dugg see fii. ku ko waajal. xam ngeen ko waajal l'international Mame Ndiaye Savon. maam ñaata million la joxe ndax waxoon na ku ñam sax da lay baatare. bari na trop sax joxe na millions yu bari. alors jali bu ñuul a ngi nii bu Mame Ndiaye Savon tey naka ngeen waajalee concours togg bi Ami tey naka nan la fi nar a def ak loo leen togg. à tout moment daal ñëwam rek mën na jël première maanaam dugg seem rek non xam naa lu tax ma wax la loolu lu tax rek ñëwam rek mën na jël première waaw. loo leen togg. loo leen togg. sotti xam la. waaye wax que ñoom Mame Ndiaye Savon yi ñoo bandi déggal ma lii yéen la moo tax ngeen bandi nee na sotti xam. dañoo bandi de ñun rek ci bandi fi mu toll nii xam nga lu ñu nar a dal. mujjee ñëw jël ndam li yëfu xale la di. dégg naa Ami daa sol njulli daa dugulal. daa fowi ji woon rek def yëfu xale daa xëy rek fowi. daa mel ni Ami mooy ñëw noonu de. mi ngi ñëw. mi ngi si yoon bi. waaw biri mais Mame Ndiaye Savon naka la leen waajalee. moom ku ne xam nga ni moom Mame Ndiaye ku mu waajal doo jël ndaare. waajal nañu de sàkkami 25000 tàccu 25000 tàccu 200000. ñun journaliste yi duñu ñëw sàkkami. sàkkami 200.000 la de tàccu 25000. xam naa suba ba tey mu ngi woote di jël ay kii ak yow ndax moom Ami Ndiaye doomam la. waaw Ami Ndiaye doomam la nag depuis ci suba ba tey mi ngi wootee naan ñu dem leen def leen li def leen naa jiitu leen Ami Ndiaye looloo tax ñun ñëpp ñu mànkoo ñëw pour jiitu Ami Ndiaye ñëw taxawal ko fii nii mais Ami Ndiaye mi ngi ñëw waaw mais maam nekku fi waaye mel na ni moo ngi fi rek. kon ñu bàyyi ba ci kanam. ñu bàyyi ba ci kanam rek. ñu xool dugg si Ami. ñu dëbb dëkk bi ba mu nooy waaw. mais xam nga tey boo ñëwee këram bi li ñor na de li ñor na de mais jéem yàpp nga nar a togg. xanaa dem nga demee Samot. waaw mais jéem yàpp nga nar a laal. jéem yàpp ginaar laay togg bu am yàpp nu doy sax nag ak xar. laay la. xanaa yuuxu nga mee Samot. tey foofu laa lay mais dama mel ne fay gis ay ataaya ay was. kuy dawee xoolal nga set. mee Samot xoolal nga set. ay ataaya laa fi gis ak ay was maanaam bu ñu añee ba pare lii mooy dessert bi. maanaam was buy laa la nuyoo was buy. maa waala sël. mais samul sël. was buy rek. bu añee ba pare lii mooy dessert bi. sama stand lépp fi am. yaa tout. yaa tout. guy gi. waaw. nee naa tus bu xaayee day ñor. lii xaaral lii laa koy jëlee. tos dara du xew. waa mais sama sol. waaw. tey loo nar a duggee ci wàññi. waaye tam mais sama guy gi def ko yëf géwal. waaw. ndax nag tey tubaari kàlla bi ma dikkee. waaw. damaa raxas samay ginaar ba mu set. ak xorom ak vinaigre ak lingom. daal koy raxas ba mu set dina taxit ba mu set. daal di def sama marine bu fatu taraj. wala wàllu ma ko nag meer bu mën laa. daw koo dëbb ci sama maanaam togg bu njëkk nga nar a togg tey. maa ko démb yaa ngi déggoo li Abdoulaye Sow gone bu bëggee gudd fan day jaxul cëram ne ko maam mais samu déggal maam yi yaroon gone yi mooy waree fu gone tay nag tubaarikal la magu démb yi rek lay def magu démb yi rek mais plat bi lan. ah plat bi lan la tey. ceebu pay laa bu am lépp